buuru Makka wax ma ci làmmiñam ni ma problème bi posé ci diggante arab yi ak Israël mu ni ma gànnaay du ko saafara de xam-xam rekk koy saafara waaw ci lu wér mu ni ma fekk ma dem fa ñu ni ma nag dañ ko opéré dafa feebar ba ñu opéré ko ba mu ngi soog a génn biig la ñuy biig jóge Genève moo tax docteur yi tere nañ ko mu gis nit lu ëpp fukki minute ba moo tax fukki minute rek nga koy mën a gis toog nanu keroog ñaari waxtu waaw ñaari waxtu genn wàll mu ni ma problème la boo xam ne xam-xam rek a koy saafara moo tax soo demee waxal ma président Senghor ni ko bu nu ci feeñ sax waaye na woote ca Dakar na woo ku bokk ci diine yahudiya na woo ku bokk ci diine masihiya na woo ku bokk ci lislaam tey borom xam-xam bu ko defee bu nu dajee bu ci politiciens yi génnee rek léegi yoon ni ma soo demee wax ko ba ni ko bind ko ni ko bind ko la mu ni ma kon fa nga dal danaa la yónnee si leetal fa ma dal ñaari waxtu rek motaar yi ñëw indi leetar ba mu day na ñey mu ni na ci jot léegi na mu gën gaawee moo woo Hadji Moustapha Cissé mii boobu mi ngi soog a dugg ci diplomatie ma ni ko affaire bu am solo la ma ni ko te man duma dog sama soxla ndax loolu kaay jël ko yóbbu ko ca président Senghor nga wax ko naka la affaire bi dem ndax lu am solo la bare na lu gànnaay fajul xam-xam faj nañ ko waaw bari na lu gànnaay fajul xam-xam faj nañ ko te loolu buuru Makka wax Ben Gurion wax na ko waa Israël ba ñuy caakaayu ndax avion yeeg char yeeg missile yeeg mu ni leen baat bu mujj ba du yooyoo koy tudd baat bu mujj ba nit a koy tudd baat bu mujj gànnaay du ko tudd mukk baat bu mujj nit a koy tudd lu gànnaay defarul nit mën na ko def